ba léegi ci wàllu diine googoog sang bu tedd bi ñu xaatim téere goo xam ni Seydina Aliou Bari moom moo ko jagleel ba tax indi na ci ay leeral te ci wolof la ko xaatim moom ana lu ko waral laaj ak tontu dox na digganteem ak Modou Diop ñu teewlu. ne moom la ñu tuddee ngeen ji mbindeef taarix ak xadis téere bi nag mu ngi toll ci 262 xët maanaam ñaari téeméeri xët yi tegal juróom-benn fukk ak ñaar téere bi di wax ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar-jaaram ak i njàngaleem ku ne xam na ni fii ci réew mi ñu bëgg Yonent bi bëri nañ lool waaye nañ ko xam nañ ko war a xamee xam gu wér lu jafe la pour nga daje ak nit ñi ñu bekk xam-xam boobu yàlla dogali téere yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi ci ëpp ci làkku arab la làkk woo xam ne xëy na ñu ko jekku ci réew mi bëriwuñu ñun nag suñu borom dogal ñu gis ni pour yombal xam-xam yàq xam-xam jëlee ko ci làkk indi ko ci làkk moo ñu motivé bañ bind téere bi ci biographie Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ngeen ji mbindeef taarix ak hadis lépp loo xam ne lu jullit bi war a xam ci Yonent bi la mu koy jëriñ fii ak fañ jëm dëxañ nañ ko ci biir téere bi di ay jaar-jaaram ca Màkka ca Medina ca xare yam xare woon soxna yam moon njabootam nam doon jëflante ak saxaaba yi lettre yam daan bind buur yi lépp tënk nañ ko ci téere bi te def ko ci làkk bi nga xam ne mooy suñu làkkub réew di làkk wolof di làkk woo xam ne dawal ci maanaam liir ci yomb na lool ndax ku ne xam ne ni léeg-léeg gàllankoor bi nekk suñu diggante ñun ak xam-xam mooy ñàkk a jekku aw làkk kon nag buñ ko indee ci làkk woo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ku ci nekk di nga ko mën a dawal dina yombal dund Yonent bi ñu ngi sukkandiku ci ay téere yu wér pour bind ko lu ci mel ni suñu delluwaay bu njëkk mooy alquranul karim mooy suñu source bu njëkk mooy masdar bu jiitu xam nga suñu réew fii nu xam-xam di doxee boo gisee ñu taamu làkk bi bind ci làkk bi mooy tey képp koo xam ne français rek nga jàng di nga mën a lire téere bi koo xam ne arabe it nga jàng di nga mën a lire téere bi koo xam ne it jàngul français jàngul arabe dina mën a lire téere bi lan moo ko waral téere bi wolofal la